yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. C'est grave man bëgg naa enquête bi sincèrement ñu woo waaj enquête bi man waajooju laa gën a def suspect et di ak Soukeyna et dinaa expliquer pourquoi am wax ñu woo waaj moom dafa ne moom ci boppam dafa am benn waaj yu tudd Pape Medina moom lañ ñaan paasu màggal ba Aziz moom moo ko wax sax ci boppam ba joxe ay conforté moom nee na suñu musaanan ñaan ay paas ci Aziz la ñuy yónnee xaalis kon ñoom daan nañ d'accord ne Aziz moo war a denc xaalis mooy suñu leen musaanu yónnee xaalis Aziz ay nitam la wala seeni nitam mais Aziz moom ci bopp Aziz wax ko ne na woo Papa Medina pour que au moins mu may leen paas màggal léegi nag Papa Medina yónnee ne leen xaalis kenn xamul ñaata la allahu alam ñu ngi dégg ay 500 000 et tout ça on n'a pas encore la confirmation de la somme que ne ñaata la mais xam nga li garaaw mooy su fekkee dañ ko yónnee xaalis moom ci boppam mu ne le dimanche muñ fa nekk ba 19h te yëpp commencé bisu heure 19h boobu noonu boo xoolee dimanche bi la yëpp commencé parce que samedi bi dañ ko écarté moom mu ne mu ngi fa ba 19h après moom bi mu demee la yëg li nga xamante ne xew na ci yóbbu nañ Aziz hôpital et tout ça lan la bàyyee Aziz nan la bàyyee Aziz lan moo fa xew bi mu ñëwee moom ci biir heure 19h boobu na ci alal joo xamante ne et que li garaaw mooy ci compte Wave bi dañoo wane ne Aziz lañ ko yónnee woon dañoo vider compte bi kon kan la Aziz amuloon règlement de compte ci xaalis parce que compte Wave dafa discret moomoo est-ce que xam nga ne tey sa compte Wave man pour ma am ko il faut ma am sa code secret kon déjà mooy dama lay miin dama lay xam ñaara mën a am nag foofu ñaar soit nit bu ko xam nit bu ko miin moo jël affaire bi deviner ko wa ilaa ku ko doon menacé par de poids loolu indi sax rey bi koo xamante ne da ko xokkatal da ko bundu xatal daf ko toroxal daf ko jaay doole pour que mu jox ko par la force doole ma am ko Wave c'est-à-dire ñaar yooyu am dama ne il faut que ça soit clair mooy soit nit boo xamante ne moom moo yow tu es mon ami maag yow am li on partage tout wala yëddu naa la gëstu naa la ba léegi xam naa sa numéro Wave wa ilaa de part des menaces mais quoi qu'il advienne mooy lan moo war a mën a tax ñu yaakaaree Aziz yor na xaalis boobu ba ñu war ko dem menace ko alerte am na qui a déclenché cette alerte kan moo war a wane ne Aziz war na yor xaalis boobu ba ñu war a mën a dem ci compte Wave parce que kii ñëw di la sàcc mën na sàcc sa téléphone mais du jël xelu waru dugg sa biir compte Wave day sàcc sa téléphone day sàcc sa matériel day sàcc sa bagage kon kooku amoon na objectif am moo nekkoon lan dafa bëgg a indi avant je le dis en tant que psychologue c'est-à-dire dama jàpp ne objectif bi waa ji amoon mooy xamoon na ne en âme et conscience dafa war a am lu mu war a jëli ji loolu mu war a jëli ji mu ngi koy jëli ji ci Wave jàmbur boobu donc kooku su ñëwee jàpp waa ji il faut que mu def ko ay menaces heurtal ko menaces yooyu nag peut-être foofu la waa ji subiré foofu la waa ji toroxolle foofu la waa ji amee mettit bi est-ce que demul sax ba à la dernière minute waa ji bëgg a bàyyi lâché wu wax ko yëfi mais comme wax na ko ba pare xam na ne su koy bàyyi bu ko reyul waa ji su paree day dem dénoncer police c'est-à-dire affaire bi maanaam mun na ko xam à temps xam yëfi léegi jox nañ ko ko mais est-ce que dina ko fa bàyyi est-ce que ba muy koy menace xokkatalu ko ba jam ko wala ba def ko lenn mu xam ne su ko bàyyee su ko reyul tey mu dee waa ji si boppam mooy dem yóbbu ko police wala wax ne diw la parce que day doon ku mu xam ku ko jege wala ku mu miin wala koo xamante ne am na peut-être ay link yu atos yoo xamante ne nit ñi xam nañ ko kon est-ce que dina ko bàyyi mu survivre
kon daf koy rey daf koy ga maintenant lu tax ñu rey xale bi témoin des faits la xale bi suñ ko bàyyee te rey ñu ko moom itam mooy dem nettali yëf yi nan la xewee kon kooku dañ koy rey écarter ko pour mu bañ a am un témoin des faits il faut que ñu écarter ko comme ni ñu écarter Aziz donc xale bi du mucc parce que Aziz du mucc comme dañoo rey Aziz par la force doole maam dañuy rey xale bi parce que bu ñu reyul xale bi day dem témoigner fait yi te amaana ko ko rey sax mun na doon ko ñëpp xam koo xamante ne xale bi mun na jaar ci turam direct mun na wax diw la fii la dëkk mun na am sax ay photom ay image am mun na am koo xamante ne dafa doon nekkoon na ñoom est-ce que doom donc moo tax ma jëg na joxit suspect hormis Soukeyna mu war a ñëw nettali ñan la fa bàyyi nan la génnee kër gi yan moo xewoon et tout ça mais xaritam bi wax ne nañu woo Papa Médina ba mu yónnee leen xaalis boobu toll ci valeur 500 000 francs est-ce que demul woon laajte ji paara mu indi règlement de compte est-ce que demul woon jéem ko jaay ko doole quoi qu'il advienne moom dafa bokk ci suspect jiit et rawatina moom ni mu génnee déclenché que ne 19 heures la fa jóge et bi mu demee après lii xew la am donc est-ce que du coup bu ñu monté est-ce que c'est pas une programmation mais quoi qu'il advienne côté boobu ñun dañuy xaw a taxaw parce que nag il faut que ñu xam ne dañoo am lu ñu moom dafa am lu yoon moom mais il faut ngeen comprendre que ne tey yéen ñëpp ci Sénégal am ngeen droit ay faits am ngeen analyser les faits ça va même aider à la justice sénégalaise pour ñu comprendre l'idéologie et que mun a dem ci yëf yenn yi dégg yooyu ngeen di dégg ñuy tàll nit ay micro yoon la justice loolu la gën a bëgg pourquoi parce que daf koy permettre mu comprendre que ne ñi ko gën a jege ñu ngi wax kon ñooñu muy wax justice dafay dafa la analyse pour comprendre kan moo juum kan moo def fay kan moo wax dëgg kan moo def erreur mais ñooñu ñoo mën a jox piste parce que nag moomoo quoi qu'on puisse dire tey sa bopp buy metti soo demoon ci docteur bi gën a ay boo taxee force mu laaj la fuy metti c'est-à-dire il faut mu déglu la xam fan la jàngoro bi nekk pour mu dem wuti ji ko donc c'est très bien ce que vous faites et man je vous encourage tey yéen au moins da ngeen a wane ne dëgg-dëgg Sénégal moo leen ñor da ngeen wane ne dëgg-dëgg tey vous êtes des patriotes da ngeen wane ne dëgg-dëgg vous êtes des